léegi nag dafa ñoo bëgg a jàngal julli gu faat gu la paase nuñ koy war a fayee. dafa am ñoo xam ne dañuy am boori julli yu leen faat yu bëri benn mi ngi leen di mën a faatee ci ba ñu nekkee ci seen digg waxambaane wala sax ñu nekk ci waxa boole waroon na julli ñu nekk ca mbiram caaxaan ak fo bu dee ca àll bala ñu ngi ci mbiram wàllu làmbu ya ci jamono ja bu dee newetaan yi ñu ngi ci football ya boole ko romb tool yi jàmbur yi di leen ndaay bu ñu fekkee tool yi xaali jàmbur yi sàcc ca bu guddi jotee ñi dajee maanaam ca jënd seen magnétophone yooyu nga xam ne dëkk ba yëpp a koy bokk di fecc ba duñu li di julli lu mel noonu nag yow yëg nga ne am naa ci ay ati kasaara ndax ñaareel néew na koy gësam te doo fekk ci moom ati kasaara xam nañ ci ñoo xam ne am nañ fukki ati kasaara ñenn nañ ñaar fukki at ñenn nañ fukki at ak juróom ñenn ña juróom ñenn ña juróom benn ñenn ña ñaari at ñenn ña ñett su ko defee nag xam ci ñoo xam ne ñoom seen dund ba yëpp bu far kasaara la ndax dund boo dénkul yàlla rek lu mu fi yàgg-yàgg kooku kasaara la léegi nag nga dem a dem yàlla dogal ba sa xel delsiwaat nga ne man daal bi ma nekkee masoor daan doxal ak waxambaane man daal gis naa ne jamono ji daanuma julli ndax bi ma commencé matal waxtu yeeg léegi daal gis naa ne daal passé wut juróomi at mbaa juróom benni at l'islam du la wax ne bàyyi naa la ndax l'islam yërmande yàlla la te yàlla ku ko tàllal loxo mu jël ko ku waaxu jëm ci moom mu daw jëm si ci yow moo tax du wax mukk ne sama jaam bi fuuti na kooku yàqu ne kenn mëntu koo defarati déedéet xamal bëgg-bëgg rek da yegg yàlla su boobaa nag ubbil nañ la buntu boo préparé pour mën a fay loola waaye nag buntu bu gaaw ndax kat faat waxtu ci lu duwoon ngànta ni ma xamee bàkkaar ni la yéex a fay li nga faat tamit amee bàkkaar bu rëy la ba nga xam ne dana aajoo sa borom tuub moo waral boo xamee borom julli rek bul xaar gaawal nga dem fay ko xam nga ci léeg-léeg nga gis ñoo xam ne duñ xam te duñ laajte dañuy toog waroon a julli suba ñu yéex a julli suba ne damaa bëgg a bàyyi ba tusubaar jot ma door a boole suba gi ak tusubaar gi sa bàkkaar ngay yokk yow kay waroon ngaa julli suba waxtu wa passé na bi nga yeewoo gent bi fenk na looy xaarati tusubaar di yokk bàkkaar fa nga yeewoo rek gaawal nga dem jàppi jéem a julli maanaam sa waxtu yi donte le waxtu wa passé na nga jéem ko julli maanaam fay ko yéene ko waaye di ko xaaraal waneen waxtu kooku yokk bàkkaar rek la ndax yéex a fay tamit bàkkaar lay jur léegi nag buntu bi ñu war a fayee julli yu ñu faat la ñu téere bi ubbil ni di ko wax moo tax mu ne fas lu li day teqale wax yajibu dana war qadaa'u ma fi zimmati fay li nekk ci sa baat mina salawaati ci julli bépp borob julli boo xam ne yaa ngi ko xamoon mu gàdduwu ci sa loos war ngaa fexe nga góorgóorlu nga fay ko moo waral wala yaxilu du dagan tafriitu sàgganee fiihaa ca fay julli yi nga xam ne mi ngi ci sa baat bi bu ko sàggane de gaawal nga dem fay ko bu ko bàyyi noona ba dee de nga ne ko waaw nu ma koy fayee mu ne niñ koy fayee de buntu yu bari la waaye bii benn la ci bugg yomb ban la mu ne waman salla ku julli kulla yawmin bépp bis xamsata ayaamin juróomi fan bis bu ne mu fexe ba fay juróomi fan ci li ko paase kooku de fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan fa laysa bi mu faritin duhut ku sàggan de fexe ba fan bu ne nga fay juróomi fan ci li la paase ku koy fay ci bori julli yi la faat am at la ñaari at la ñetti at la ñeenti at la juróomi at la mbaa ay weer la dana gaaw a jeex nuñ koy fayee nag mooy tusubaar ngay njëkkee ndax tusubaar mooy julli gi yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk julli gannaaw bi mu bàyyi ko ca gàddaay ga moo waral boo julli tusubaar rek muy tusubaar ak tey gaawal nga jullihaat geneen tusubaar sànni ko ca fan yële nga amee woon boo paree bul dem de teg ca tàkkusaan bul dem teg ca timis bul dem teg ca gexe bul dem teg ca suba door a dem nag teqali ko barab bi doon jullee am nga benn fan bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaani tay jii su paree nag nga door a julli beneen tàkkusaan ca fan yi nga amee woon buy tàkkusaan jey sëlmal bul dem teg ca maanaam lu ñuy tuddee maanaam timis soo paree bul dem teg ca maanaam gexe bul dem teg ca suba bul dem tegaat ca tusubaar am nga ñaari fan su ko defee timit boo xamee ne timis jot na nga julli timis yi tay jii julleehaat geneen timis ca fan ya ngay fay soo paree geneen timis bul dem teg ca gee teg ca bi maanaa julli gi nga xam ne mooy suba tegaat ci bi maanaa tusubaar tegaat ci tàkkusaan su boobaa timit maanaam tegaat ci timis
su ko defee ba ko defee léegi nag beneen julli dem na muy ñetti fan bu gexe jotee nga julli gexe tey ak geneen gexe teg ca suba teg ca bi maanaam subaa teg ca tàkkusaan teg ca timis su ko defee nag léegi def noonu bu subaa timis nga defaat noonu julli suba julli geneen suba julli tusubaar julli tàkkusaan julli timis julli gexe door a dem loolu boo ko defee rek bu julli gi nga tàmbalee woon del siwaatee rek yow am nga d'abord maanaam am nga juróomi fan loolu nag boo koy def bis bu ne nga xam juróomi fan loolu yaakaar naan dana nekk loo xam ne lu bëree bëri lay doon ci la di la faat ci la gannaaw bu ngeen ko calculer da nga xam boo ko defee weer wi ñaata julli ngay am ci at mi da nga xam tamit boo ko defee at mi ñaata at la lay taxawee kooku moom neex naa calculer mooy fan bu ne juróomi fan rek nga jël ko dana la xam li mu doon kon nag moo waral mu ne ku fayee nii kooku maanaam sàgganut beneen boroom xam-xam Abu Hasan ne man daal li ma gënaloon comme dund gi xamuñ kañ la na fexe bis bu ne mu fay ñaari fan moom dafa bëggoon kon boo jullee tusubaar tey julli geneen tusubaaraat julli tàkkusaan ak geneen julli timis ak geneen julli maanaam gexe ak geneen julli suba ak geneen julli gu jot rek boo ko jullee moom waxtu wa julli ñaar julli yee ko méngoon ba fi nga dooree xaatoon moom boo ko defee gi nga dooree xaata bu sësee rek dafay nekk ñaari fan nga xam ne bis bu ne yow da nga xam fukki julli kon loolu boo ko defee mooy gën a gaaw kon nag ko amoon bori julli ci xati kasaara ya na gësam boppam bu ko defee fexe ba jullee nii ndax kat néew na ci ñu bëri amuñu ñu ci amut yarab l'islam pire néew na ci nga commencé julli ci fi nga mesuré ba fi nga taxawee tey faatoo benn waxtu julli loolu tamit jafe na ci waaye ku ñu yar yarab l'islam moom loolu dana yomb ci yow ndax ñaareel fa nga xamee juróomi at lay sa papa di la wax jullil nga bañ am fukki at mu ne jullil nga bañ mu commencé di la dóor di la ci taxawu di la wax nga koy liqaamal kooku moom boo ca nekkee bala ngaa am fukki at ak juróom-ñett bay mesure julli day sax ci sa xel mi ba nga xam ne dootoo faat wenn waxtu kon nag koo xam ne nag melokaan wi néewut ci yow nag Laxdari ubbil na la buntu booy mën a fayee xam nga at yi la passé yu bëri da nga ko ci mën a fay moo tax mu ne waman salla ku julli ku la yawmin bépp bis xamsata ayaamin juróomi fan kooka fa lay sa bi mufritin duut ku sàggan nga ne ko waaw fani julli ya ma faatoon dafa cee am yoo xam ne tukki la ma fekk am ci yoo xam ne ci teewaay la ma fekk te man bi ma koy fay maa ngi teew wala sax maa ngi tukki nu ma koy fayee moom nga lay jàngal mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala nahwi ma faatatahu ci kem ni mu ko faatee woon niiri ni mu ko faatee woon noonu la koy fayee in kaanat bu nekkee julli ya ko faatoon xadretan di ko jug teew ci la ko faat qadaha na ko fay xadretan ci ko jug teew wa in kaanat bu nekkee julli ya ko faat safariyatan ci ko jug tukki la ko faat qadaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki sawa woon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xinal qadaay waxtu fay wa fii xadaran ci teew aw fi safarin baa tukki waxtu wi nga koy fayee xamut solo ni nga ko lebee woon rek moo xam solo boo ko doon misaal mi ngi mel tey nga dem ci magasin wu nit ne ko lebal ma nangam fukki junne ma yëkkati jox la nga ne ko baax na la 5 danaa la fay kon yow gàddu nga bor boo xam ne la 5 nga joxe moom dat bul xaar nag ne maa ngi ko war a fayee ci magasin bi ma ko lebee woon rek bu la 5 jotee boo ko mënee fekk këram comme xam nga demal nga fayee koo fa soo mënee dajeeg moom ci place tamit nga fayee ko fa ba tey baax na waaye doo wax ne rek ca magasin ba laa ko lebee woon foofu laa ko war a fayee moo tax ma ñëw fekk ma la fa moo tax fayu ma la kooku du lay su ko defee kon nag yow kon bor bi ni nga ko lebee woon noonu nga koy fayee waxtu wi nga koy fay fu mu la fekk amut solo moo waral bu doon waxtu woo xam ne bi nga koy leb ci tukki la yow donte le bi nga koy fay yaa ngi ci teewaay da nga koy wàññi su fekkee bi maanaam teewaay la nga ko leboon te yow bi nga koy fay yaa ngi ci tukki kon tamit da nga koy matal kon nag julli ya nga ca amoon donte le ko jug tukki la wala muy ko jug maanaam teewaay fay ko te na nga ko faatee woon na nga ko ci xamee woon noona su ko defee nag su fekk nga ci am sikk sàkk ne man daal dama xamul tukki la wala teewaay la am nga beneen problème kon julli gu ne da nga ko fay ñaari yoon da nga ko fay ci ko jug tukki yàlla du ko fay ko tamit ci ko jug teew loolu la Cheikh Khalil wax moo tax mu ne wa yaqdiha na fay julli ya ala nahwi ma faatatu ci niirab nam ko faatee woon rek in kaanat bu nekkee xadratan ci ko jug teew qadaha na ko fay xadratan ci ko jug teew wa in kaanat bu nekkee safariyatan ci ko jug tukki qadaha na ko fay safariyatan ci ko jug tukki sawaawoon aji xemoo la kaana moo xam nekk na xiinal qadaay ci waxtu fay wa fi xadaran ci teew aw fi safarin mbaa ci tukki kon nag loolu amut solo seeta yow ba maanaam na nga ko lebee xoon foo koy fayee amut solo muy jàngale nag ñaari masala yu ama am solo te mooy tartiibu waxtayni xaadiratayni mustarikatayni ak tartiibu yasiril fawaidi mu nekk nag lu xam a xam solo moom lay jàngale si nii moom lay wax ne wa tartiibu toftale
baynal xaadiratayni ci diggante ñaari julli yu teew mu xasaf nag naat ba la fa nekkoon mooy baynal xaadiratayni diggante ñaari yu teew al mustarikatayni ñaari julli yu bokk waxtu waajibun dafa war wujuba sharti loolu la waroon a wax loolu maanaam loolu moo doon wax ja mu xasaf loolu lépp nag xam ne da nga ko mën a xam moo tax loolu masalaam boppam la wa tartibu baynal xaadiratayni rek masalaam boppam la moo tax ngay wax ne wa tartibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu te teew toftale leen dafa war ak sarta ñaari julli yu bokk waxtu nag mooy lan ak lan mooy tusubaar ak tàkkusaan xam nga ñoo bokk waxtu looloo waraloon ba ngay jàng waxtu yi mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba jant bi sox naka noonu timis ak gexe ñoom ñaar ñoo bokk waxtu moo waral bi nga leen di jàng mu ne la ñoom ñaar seen daroori yu ba dem na ba fajar xaar moo waral kon toftale leen ñoom ñaar niñ toftalooxee dafa war tusubaar moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg tàkkusaan timis moom ngay njëkk a mën a julli door caa mën a teg gexe waaye mënoo julli tàkkusaan te fekk julli waloo tusubaar soo ko defee maanaam tàkkusaan ja yàqu na da ngay dem julli gi tusubaar ji ba pare baa muwaat bi maanaam tàkkusaan ji toftale leen niñ toftalooxee dafa war mooy tusubaar ak tàkkusaan toftale leen dafa war naka noonu timis ak gexe toftale leen dafa war moo waral tey boo doon julli yow kenn ñettay julli ki doon julli moom kenn tàkkusaan dama dem ba ca biir mu fàttaliku na julli wut tusubaar ñaara mën a xam su fekkee ne ba nga koy fàttaliku rakkaa ba fasoogut na dagg tàkkusaan ji mu nekkoon te dem julli ki tusubaar bu paree door a julli tàkkusaan su fekkee bi mu koy fàttaliku rakkaa ba fasu na mooy am na benn su boobaa fuqaaw yi ne nañ ko indi haatal beneen mu fekki sa benn bi nga def ko muy naafila te nga génn ci tàkkusaan ji dem julli ci tusubaar boo paree maanaam nga door julli tàkkusaan ji mu ne nag su fekkee bi ma koy fàttaliku am naa ñett rakkaa su boobaa dañ lay wax ne jëru dagg mottali ko rek waaye boo ko mottali ko tax mu wér de da ngay dem julli ci tusubaar ba pare jalal bi ku ñëw baa mu xat tàkkusaan ji kon nag képp kuy julli di yow kenn fàttaliku tàkkusaan ci biir tusubaar noonu mooy sa atte soo xamagul rakkaa daggal soo xamee rakkaa te muy benn andil beneen muy naafila nga dem julli tusubaar julli tàkkusaan su fekkee fekk na nga xam ñett mottalil waaye taxul mu wér demal julli tusubaar pare maanaam nga ñëw baa mu xat tàkkusaan ji kooku moom mooy xatteeb kenn kuy julli ku fàttaliku lii nga ne nag man kat dama ko fàttaliku waaye booba maa ngi ci gannaaw ilimaan dama kabaar ci gannaaw ilimaan sama xel daj ne man de maanaam julliwuma maanaam tusubaar te booba tàkkusaan la su fekkee bi koy fàttaliku kay xamaguloo benn rakkaa teel sa bakkan mi nga génn doxagoo maamu su ko defee nga dem julli gi tusubaar fële yow kenn su paree maanaam nga dekkee tàkkusaan su fekkee bi nga koy fàttaliku ci gannaaw maamoom ji am nga lu mat ab rakkaa imaam moo la tënk dootoo mën a daggati àndal ak moom rek lu mu def nga def ko bu sëlmalee nga sëlmal waaye nag bu sëlmalee ba pare yow nag da ngay dem nga door a dem julli gi sa tusubaar ji su paree nga door a dem baamu gi ci tàkkusaan ji kon ku koy julli fàttaliku ko ci gannaaw ilimaan lii mooy atteem su fekkee bi nga koy fàttaliku amagoo rakkaa daggal téye sa bakkan bi mel ni ku bori bala ñoo tuumaal ne da imaam dafa laa doyut su fekkee bi nga koy fàttaliku am nga rakkaa imaam moo la tënk dootoo mën a daggati waaye continuer lu mu def nga def ko bu sëlmalee nga sëlmal su paree nag nga dem ci sa ruq julli ci sa tusubaar bu paree maanaam nga teg ca tàkkusaan ji nga julli ci gannaaw ilimaan moo waral sax kon noonu lañ koy defee su fekkee nag léegi ilimaan a doon jiite nit ñi yàlla dogal tàkkusaan mu dem a dem ba xam ab rakkaa wala ñaar xelam daj ne man kat ndeke li may jiite nit ñi julli huma tusubaar tabaarakallaahu loolu bu dalee ilimaan ñaari wax la ci borom xam-xam yi wax gi ca gën a siiw nag mooy rek na dagg moom julleem nga yàqu na waaye tamit yàqu ga dafay royaat ci maamoom yi mu xamal leen ne ngeen baal ma julli gi jeexut benn rakkaa laa am wala ñaar waaye dama fàttaliku ne man julli huma tusubaar su ko defee ñooñu li xamaat utaat kenn mu jiite leen moom mu dem julli gi tusubaaram ja su paree bu ko neexee ñëw julli ci gannaaw gaa yi tàkkusaan kon moom loolu mooy atteem su fekkee ne nag moom bi mu koy fàttaliku dañoo dem ba julli gi jeex bañ sëlmal tàkkusaan rek mu door a wax ne ay man kan maa ngi leen di jiite tàkkusaan waaye man de sax julli huma tusubaar kon moom ñëpp dëppoo nañ ci ne moom kenn rek a yàqule kenn du julli xaat moom kenn mooy dem julli gi tusubaaram ja dem baamu ji tàkkusaanam ja waaye comme julli ga xas na jeex ñi door di ko xam kon moom ñi ca gannaaw moom seen julli ga wér na dara nekkut ca waaye su fekkee nag dañ koo xam laata julli gay jeex moom yàqule na moom ña ca gannaaw tamit yàqule na
ñenn nga ne moom kenn yàqule même donte la ci biir julli ji ci la ko xamee moom kenn yàqule mu téye ba kanam xëcc kenn mu mottali imaam moom ya moo ñoom seen julli ga continuer waaye wax jële nag moo gën a siiw moo gën a nekk ci yaxu téere fiq yi moo nekk ci maanaam Cheikh Khalil ca yax ba boo demee ca mu dawana tamit loolu la ca imaamu Malik wax mu ne daal yàqule na ñi ca gannaawam tamit yàqule nañ kon nag fàttaliku ñaari julli yu ñu war a toftale lu foor la mooy tusubaar ak tàkkusaan mooy timit timis ak gexe fooraay gi yépp nag mi ngi nekk ci nga fàttaliku ko su fekkee yaa ngi ko fàttaliku ci biir julli gi ci la xamee doole ji waaye su fekkee yow kenn la wala maamoom nga wala ilimaan nga te bi nga koy fàttalikoo fekk na julli gi jeex na dañuy bëgg nga baamuwaat da ngay dem julli gi tusubaar baamuwaat tàkkusaan ji fekk waxtoom jeexagut mooy daroori bi may fekk jant ba soxagut su fekkee nag yow ba nga koy fàttalikoo jant bi sono ba pare nga door a fàttaliku ne man de julli naa tàkkusaan mais julli huma tusubaar kon nag moom da ngay dem rek nga dem julli ji maanaam tusubaar ja moom kenn may dootoo baamuwaat tàkkusaan gi ndax waxtoom jeex na kon nag doole jee ma njëkkoon a wax la ko may mooy da nga ko fàttaliku ci biir julli gi su boobaa moom dagg rek bu yow kenn su fekkee maa moom nga dañ laa tënk waaye booy pare demal nga dem defeet ko booy ilimaan tamit daggal rek yàqu gi royaat ci ñi ñenn ñi ne mën ngaa wuutal su fekkee ne julli ga fa jeex ba pare nga door a fàttaliku maanaam demal julli ji gu njëkk ga nga baamuwaat gu ñaareel gi fekk waxtu wi jeexagut bu waxtoom jeexee na dootoo ko baamuwaati su fekkee bi nga koy fàttalikoo nag moom jant ba sax far na sox bu dee julli maanaam timis la ak gexe gi bi nga koy fàttalikoo fajar xas na xar kon su boobaa demal julli ji gu njëkk ga nga julli wutoon rek muy timis ja waaye dootoo baamuwaat gexe gi nga xas julli woon ba pare te waxtoom passé kon nag loolu mooy atteeb tartibu baynal xaadiratayni moom lay wax ne wa tartibu toftale baynal xaadiratayni diggante ñaari julli yu teew te bokk waxtu dafa war ak sarta masala ma jeex ñaareel ba nag mu ne wa bayna yasiril fawaiti ba tey toftale maanaam way néewi faat yi dafa war ma alxadirati boo xandee gi teew waajibun dafa war ma zikri boo xandee fàttaliku dafa war nag waaye warul war ak sarta moom dafa war rek moo tax gële moo ko ëpp diggale waxtay ne mustarikate ne moo ëpp doole yasirul fawaiti moo tax mu ne wa bayna yasiril fawaiti toftale way néewi faat ma alxadirati ànd ak gi teew waajibun dafa war ma zikri boo xandee fàttaliku su fekkee da nga ko fàttaliku luy loolu su fekkoon ne tey yow ci misaal julliwoo tusubaar julliwoo tàkkusaan julliwoo timis julliwoo gexe ba suba jot salaatu nañ fekk ndekk ñeenti julli yow julleegoo ci benn kon nag dañuy wax ne demal nga njëkkee ji tusubaar ji nga julliwutoon su paree def ci tàkkusaan su paree nga teg ci timis teg ci gexe door a julli suba gi nga xam ne mooy door a teew ñu ne la xanaa kay day fekk boo nga mën ngaa julli te fekk waxtu suba gi moom du jeex bër du setagum mu ne ak kay donte bër day set tamit noonu nga koy toftalee comme fàttali nga ko demal commencé tusubaar ba fii li ma bëgg a wax daal boo ko doon tënk ngay wax ne ku xam boo dee julli yu manqué bis wala mu xem ci bis képp su boobaa dooreewal fala faatoon ca cet la di indi ba ci gi teew waaye doo njëkk a julli gi teew waaye nag bu xëppee bis njëkka la julli gi teew door a dem julli ji yële nga xam ne moo faatoon waaye bu manqué bis mbaa mu xem képp ci bis rek da ngay njëkkee ya njëkkoon door a julli gi mujj gi te tusubaar ngay commencé tàkkusaan timis gexe door a julli suba waaye nag tey bu fekkoon ne gëneen tusubaaral da nga ko door a fàttaliku kon njëkka la julli tusubaaru tay ji su paree nga door a dem julli gi tusubaar yi démbu ja teg ca maanaam tàkkusaan yi démbu ja teg ca bi maanaam timis yi démbu ja ak gexeem nga ak subaam nga door a dem kon nag yasirul fawaayite ngoog moo tax mu ne toftale bay na yasiril fawaayite ci diggante way néewi faat yi ma alxaadirati buñ àndee gi teew waajibun dafa war gan war mu ne kañ la war mu ne ma zikri boo àndee fàttaliku nga dégg ci ne boo ko fàttee war a tut la soo ko fàtte woon tey dem ba njëkk a julli gi teew door a dem julli ji yële te fekk na waxtu wi sax moom passé nag gi teew kon jeex na dootoo ko defati su fekkee ne nag maanaam waxtu gi teew passé gut sopp nañ nga baamuwaat gu mujj gi bu passé nag dootoo ko baamooti moo waral moom ñu ngi ko tënk rek ci fàttaliku mais boo ko fàttee moom jeex na ñu ne ko waaw way néewi faat yi ngay wax ne nañ ko toftale ñaata julli la mu ne wal yasiru way néewi faat arba'u salawaatin ñeenti julli la fa àddinaa topp lu gën a suufe ñeenti julli am na ñu ne juróom moo waral ñu ne ñeent wa man kaana képp ko xam ne nekk na alayhi di ko war arba'u salawaatin ñeenti julli fa aqala topp lu gën a néew ñeenti julli sallaha na julli ñeenti julli ya xablal xaadir si njëkk gi teew gi ñu ne ko xanaa day fekk waxtu wa jeexagut mu ne wala xarge doonte day génn waxtu wa lii ngay njëkkee ti julli
wala nga xam bori ñaari julli wala nga xam bori ñeenti julli wala nga xam bori ñeenti jullee gi teew demal nga njëkkee fay la njëkkoon a faat ba ngay xeg ci gi teew donte léegi teew bala ngaa fay dale waxtoom passé loolu ngay def waaye loolu lépp nag ñi ngi ko tënk ci boo ko fàttalikoo waaye boo ko fàtte woon nag moom dem njëkk a julli gi teew door a dem julli ji yële su boobaa moom dara nekku ci julli ga wér na waaye waxtu wi teew su fekkee jeexagut bu dee maanaam gexe la woon maanaam fekk na bi maanaam julli fajar xaragut te gexe la woon fajar xaragut julli xatal gexe gi su fekkee fajar xaram dootoo ko julleeti su fekkee maanaam suba moo doon gi teew te jant bi fenkagut julli xatal suba gi gannaaw bi nga faye yele su fekkee jant bi xas na fenk dootoo ko fayati su fekkee tàkkusaan la woon te bi maanaam jant bi xas na so dootoo ko fayati su fekkee maanaam jant bi soogut sopp nañ nga baamu xat ko ndax waxoon ne la ne wa kullu i'adatin fil waqti foofu fay fadila bépp ak baamu guñ tënk ci waxtu rek ko ngëneel la léegi nag kon yasirul fawaayitoo ngoog ba tey maanaam waxtay ni mustarikatee ngoog ba tey tamit bu dee yu faat yu bari la tamit mi ngi doonu kon nag àtte baa ngoog mu des nag léegi koo xamee ne nii dafa amee bori julli waxtu wu mu koy war a mën a fay mu ne waye jëw su dana dagan alqadaawu fayu julli fii kulli waxtin ci gumu ci waxtu yow kay comme xamee nga bori julli ya jërul ngay xaar wenn waxtu suba laa xamee woon may xaar ba tusubaar jot ma bor leen a julli yokku bàkkaar rek tàkkusaan laa xamee woon may bàyyi bëggante bi sama julleel ñoom ñaar yokku bàkkaar la waxtu wu nekk rek bu jotee rek mën nga ko caa julli bul xaar benn moo waral fa jant bay fenkee mën nga ko faa julli fa jant bay soxee mën nga ko faa julli gannaaw julli tàkkusaan mën nga ko faa julli gannaaw julli fajar mën nga ko faa julli yépp moom daal kuy fay waxtu julli utuluñ la sàkk waxtu woo koy war a fayee fa nga ko mën a fayee rek gaawal nga dem fay ko te bañ koo yéexe noo ko gën a yéexee day waral bàkkaar ba yokk ku xam bor kay am loo mën a fayee looy yéexamtalu ndax boo ci nekkee di yéexamtalu dog mën la caa fekk gaawal dem fay rek génn ca léegi nag dafa am koo xam ne boo xasee yoree bori julli doo maye naafila dafa taxaw taxawaayu maye ci waxin moo waral mu ne walaa yeta naffalu du naafila man képp koo xam ne alayhi war na ko xadaawu fay bori julli ku yoree bori julli doo fay di naafila jamal nga fay ca bori julli bala ngaa naafila moo waral walaa yu salaadu julli du xaa yor fay nangi li muy foor ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xam na bunt bu nekk aljana nga xam ne buntab duxaa la ngi daan julli fay nangi rek ñoo fay dugg yow mii boo xamee bori julli doo ko julli demal nga fay sa bori julli bala ngaa julli fay nangi wala qiyaama ramadan du caakeen naafilaay weeru koor yi naafilaay weeru koor li muy foor ba yonentu bi nee na man qaama ramadana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma ta'axxar li muy foor boo xamee bori julli demal nga fay ko bala nga fi nekki naafila weeru koor kon nag lan mooy dagan ci yow nga mën koo julli ko xam bari julli daal sunanul mu akkada yi lañ la may nga julli ko sunanul mu akkada yi mooy sunna yi gën a foor ci sunna yi nga xam ne yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo bax yooye rek lañ la may moom loo bari bori julli xat la ñaari xat la juróomi xat la fukki xat la du tere moom sunna yi ma bëgg a wax moom da nga ko julli moo tax mu ne walaay joos du dagan la woo ñeel ko ila safon ndere safa wala witaroog witar rek la bëgg a wax ndax witar mënta wér ci lu duwut safa ñaari rakkaay safa ngay door a mën a def door a mën a witar waaye boo neen may witar du ma safa tamit xamagoo dara ndax kat maanaam safa sarta la ci witar safa mooy mën a jiitu bu ñu ne safa nag mooy ñaari rakkaa rek soo jëlee ñaari rakkaa rek sëlmal ko soo paree bu la neexee indi benn def ko muy witar nag lu baax la yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha witrun yuhibbul witra yàlla dafa tóol moo waral mu bëgg ko tóol kon witar lu baax a baax la yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi moo waral lu ci nit tayal ak lu ci nit yàkkamti ak lu ci nit tële naafila guddi waaye na fexe ba bu jullee gexe lu mu néew mu teg ca ñaari rakkaay safa teg ca witar war a dem tëddi waaye ne man daal gexe rek su ma jullee gexe rek dem di nelaw di xaran ba bar set ne doo julli safa doo julli witar kooku tamit gënul ndax Cheikh na Tijaani radiyallahu ta'ala nee na witar ni mu amee solo ci julli yi mi ngi mel ni tampon ni mu amee solo ci leetar xam nga ne tey ab leetar bu amul tampon amul adresse boo watul dana yàgg ci xàll bi ba réer mbaa muy wëraat ba del si xaat ci ki ko joxe woon kon tamit nag lii tax leetar bi gaaw a dem mooy ñu tamponné ko ñu xam fi mu bàyyee ko fi mu jëm du tax fenn fu mu jëm ñu xam fi mu bàyyee ko ak fi mu jëm kon nag mu ne julli yi lii tax ñi mën a yéeg la leen di mën a yóbbu gunge leen bañ mën a yéeg mooy mën a witar moo waral mu ne julli goo julli te fekk witar ñëwagut dañ ko fay teg rek bu witar ñëwee door a mën a mooy nekk laafu julli yi moo leen di yéegalaale mu ne julli yëpp tàkkusaan rek moo ci mën a yóbbu boppam tàkkusaan moom booy sëlmal muy dem waaye boo jullee suba day xaar nga julli tusubaar di xaar
nga julli takusan gaaw mom dem ci saasa ndax moy salatul wusta di alquran ne won hafizu ala salawati wa salatil wusta mo waral for gi for yonentou bi wax ne man fatahu salatul asri fa ka anama wutira ahluhu wa maluhu mu ne kep ku yeex julli takusan ba jant bi so amulo ben nganta yow dal dafa melni ku amone kër am njabot am ay auto ñu fekk la fa boom la ray sa njabot gi ray sa soxna yi yak sa alal ji yow kenn dong ngay dundu cheikh na lool limuy tekki moy ku yeexa julli takusan te amulo ben nganta la nga ñëkkona def ci lu baax lepp yaquna sa julli yaquna joxe asaka yaquna haj makka yaquna yool boba nga yaakaroon payor la manam bateri la won bo xamne sarse na mais yépp mu dina vide motax mu ne ñaar fukki jëf moy mabbu jëf yu baax ya jitu won ñaar fukki yoy ba ci jitu moy yeexa julli takusan kon takusan lu for la mo waral mom du xaar witar bokoy selmal rek muy dem mo waral kon julli yépp war nañ ko fonk diko def ci waxton mais rawati na takusan nga julli timis muy xaar nga julli jeexé mu xaar bu witar ñëwé nak witar nak moy laaf gi yobbuale ñent julli ya lool nak yalla dafa baxo farata jum ñu mësa andil rek andi na sunna su koy dëgeural mbolem juroomi ponki l'islam yi benn bu ci nekk dafa am sunna bu koy gungé sétal ponki l'islam yi li ci ñëkkon moy tuddu baatu sédé bi soko waxon benn yoon ci sa dundu rek wacc na la moy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mais yalla andi na sunna bu koy dëgeural moy baqiyatu salihat moy bo julle bala nga tekkale ko barab ba nga tasab wala fi wax tasab subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ben bu na fanwe yon ak ñett su ko defé nak mom baqiyatu salihat ci njëlbeenu l'islam amuton julle amuton baqiyatu salihat mujigi liko andi moy ñu ñak ñi nga xamne amuñu doole ñoo def délégation ñew ci yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne ko zahaba ahlul ujur bidusur mu ne ko kat neexut ba neexut waye borom am yu bax yi jël nañu aljana ji bañu yonentou bi ne loolu nu mëna xamé mu ne ñun kat bu ñuy julli ñun ak ñomay julli ndor bu ñuy manam xor ñun ak ñomay xora ndor bu ñu hande yow di xare ji ñun ak ñom ñoy xare ji ndor ta ñanga ne mëna joxe asaka ci ñun mënuñ ko ñanga ne mëna haji makka te ñun mënuñ ko ñanga ne mëna saraxe ci ñun mënuñ ko ñanga ne mëna leble te ñun mënuñ ko ñanga ne mëna dog bu mu gàcc ci ñun mënuñ ko kon ñi jël nañu aljana yi bañu yonentou bi ci mbaxam ne len kay len ma dee len ay baat yo xamne su ngeen julleete wax ko bala ngeen fa baye ko wala bu ngeen dem sax ma ngeen diko waxale su boba dootuñ len gañe ci dara mu ne len moy baqiyatu salihat muy tasab legi nak ñom ñu commencé ko wax rek ndax secret sa yu jéggé ñaari nit rek siiw na mbir ma mujj siiw ba borom patron ya mujj dégg ko ñom tamit diko defandor ak ñom ñi da wacc yonentou bi ne ko hay xamna de yonentou bi ne lan la mu ne ko lang ñu dee yoon pour ñu warul leen ci mëna dabkat siiw na ba ñom ñi ngi koy defandor ak ñun kéro da leen yonentou bi jangal laay bal ne qul innal fadla bi yadillahi yuti man yasha wala dhul fadlil azim yalla nak mo xamé ngene la moko jox ko neex dem leen ngeen defandor ko ak ñeen li ka la leen mëna jox kon dem leen ngeen defiko kon nak tasab dafa ñew ngir dëgeural baatu sédé bi kuy tasab toujours tuddu yalla lu bari dafa lay yomb ñaarelu farata bi yalla andil ñu koor di koor ñewé di farata mu dëgëralé ko asakay muram koor yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ne manam as-sawmu mu'allaqun bayna samai wal ardi illa bi zakatil fitri koor kat lu ñuy aj la ci digënté asamaan suuf lu hegg fam wara hegg lu dul borom génné asakay muram koor kon asakay muram koor sunna bu dëgër la buy ñew di gungé farata ju for gi ñu tuddé xor mo wara lo xor fek génné ko rek du dem naka nonu bam ñu andilé haj muy farata mu andi sunna bu dëgër ko muy umrah dehal ñu ci umrah yool bu reuy yool bu bari rawat na umrah ci wéru koor naka non tim bim ñu andilé julli mu jalal bi ko dëgëralé ko sunna bu for bu ñu tuddé witar ne kat jël leen witar def ko muy seen mujjig julli motax mu daan wax ne ij'alu akhir salatikum fi layli witran mo waral lañu bëgg nit ki no witar mujj ci li muy mujj julli xamne bu jullé witar rek day nelaw day tëdd rek waye nak sharia may nako bu xewu haté wala mu dem ba guddigi sori xelam nekkat ci nafila may nañ ko mu dem nafila hat lu mu bëggat waye du witarat ndax bu witaraté rek day def luñ sip ndax yonent bi dafa wax ne la witrani fi layli ñaari witar du nekk ci gëna guddi kon nak légui dañu bëgg witar mujj su fekkee nga xewu hat sawar bëgg nafila hat batay baxna man nga nafila waye bul witarat kon nak witara ngok moy gungé julli lu ci nit manam yakamti bul julli jeex rek gaaw dem teuri fexel ba tek ci safa witar lu for la ba ca tegu nak safa witar dana la wax luñ cey jang soppon nañ ci ko man
rakkaab safa mu jàng fatiha ak sabbi isma rabbikal a'la ñaareelu rakkaab safa ba mu jàng fatiha qul ya ayyuhal kafiruna witar ba mu jàng maanaam fatiha ak lixlaas muy qul wallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas yi daal ku ko mënoon di ko def tamit baax na ba tey tamit am na ñeneen ñu maye ne safa mën nga julli mën nga jàng ñaari fatiha su paree maanaam nga jàng inna anzalnahu su ko defee tamit noonu witar ba mën nga jàng tamit ñaari fatiha su ko defee jàng inna anzalnahu jàng lixlaas ak falaq ak naas yi waaye daal li ma bëgg a wax xamul lenn lu ñu wax ne ku jàngul lii rek du wér boo jàngoon fatiha ak benn aaya sax def ko safa ak witar tamit ba tey baax na waaye daal moom loo jàng teg ko ci alquran rek baax na waaye yii nag dañuy wax ne boo ko mënee moo gën a baax ba tey loo bëri bor kon da nga julli safa wal witaru beneen ba wal fajiru fajar ñaar rakkay fajar nga xam ne passé na luñ sopp waaye xeggut ci sunna ñu koy tuddee raxiba lu foor la yonentu bi wax na ci hadis ne rakaata fajari xayru mina dunya wa ma fiha ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak lu ci biiram tax julli gu foor la moom tamit ñaar rakkay fajar bëgg nañ nga julli ko soo xeewoo nag biddanti fekk jant bi fenk bàyyi ko dem julli gi suba nga bàyyi ba jant bi yëkkati ko dox lu toll ni gopp nga door a nag maanaam julli ñaar rakkay fajar moom dañ ko fay fekk bay une heure di jotee waaye bu une heure jotee muy zawal rek kenn dutu ko fayati te mooy tusubaar laa bëgg a wax rek moo waral kon ñaar rakkay fajar tamit loo bëri julli da nga ko fay boo demee sax ci yenn gars yi dañuy wax ne même ñaar rakkay fajar mindee fi yàlla yépp koy julli ñu ne picc moo gis ñi xëy fetal ko mu dee rek fa julliwul ñaar rakkay fajar rab woo gis tamit ñi ray ko rek dafa julliwul ñaar rakkay fajar loolu lépp dañ koy wax rek mu baala xaal ko ngir wane ne ñaar rakkay fajar lu foor la Xafsatu nee na yonentu bi dund na ba génn àdduna musut koo ba benn yoon ba ca tegu wala iidaani mooy ñaari iid ya loo bëri bori julli du tere nga julli korite ak maanaam tabaski kon nag loolu moom bëri bor du tere nga julli ko ba ca tegu wal xusoofu mooy julli muurug jant nag li muy xam bëriwut léeg-léeg jant bi ñu ne jàpp nañ ko nga xool doo gis ta jaww ji maanaam xaw a ñagas climat bi xaw a doy waar soppeeku su boobaa sariya waxul rek na nañ fa nekk di ko méttit lu waaye dafa ne nañ ko julli nuñ koy jullee nag nu jafe la imaam may dem ca kanam jàng fatiha ak saar fatiha lay jàng ba mu jeex su paree mu teg ca maanaam suuratul baqara xam nga juróomi xisib la jàng ko ba mu jeex su paree rukkoo téye ay wóomam nu yàggee ni kuy jàng suuratul baqara juróomi xisib nu mu yàggee noonu lay sëgg ba dana yàgg xam nga dafa ëpp waxtu su paree siggi wax sami allahu liman hamida waaye bu siggee tamit du dem su jooti de dafay jàngat fatiha su jàngatee fatiha jàng ala imran su paree door a dem rukkoo yi lu yàggee ni kuy jàng ala imran su paree mu door a dem sujjooti ñaari sujjoot bu ci nekk dana yàggee ni na rukkoo ya yàggee woon dana yàggee ni taxawaay ya yàggee woon benn rakkaa door a dem kon rakkaa bu nekk ñaari taxawaay la am rakkaa bu ci nekk ñaari rukkoo la am waaye nag la ca des nag mooy yeneen julli ñoo ko niroo mooy sujjoot ya moom ñaari sujjoot rek la lu ko defee nag loolu ngay def ñaari rakkaa nga koy def beneen rakkaa ba ñëw nga jàng fatiha ak nisaa yi rukkoo du yàggee ni kuy jàng nisaa yi siggi wax sami allahu liman hamida jàngaat fatiha ak maida maanaam rukkoo xaat nu yàggee ni kuy jàng door a siggi daal di dem sujjooti sujjoot ga yàggee noona moo waral danaay wax toujours ne su fekkoon ne nekk na luñ bëri luñ koy def te yàlla dogal ñi koy biral kon xëccoo ilimaan dana fi jeex yaakaar naa ne ilimaan ju mën a taxaw jàngalu tool noonu ñi xëccoo ilimaan ñi mënuñu loolu waaye nag yàlla suturaal nañu ba bëriwul lu muy xam ñaareel ba yàlla suturaal nañu ba jàng yee dañ koy yeelu ndax jàngi julleeg ba ca goo dégg taxamul xutba dañ koy yeelu waaye julleeg ba ca goo dégg ñu koy jàng ca kaw rek dafa am xutba jumaa léew boo gisee ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba boo gisee maanaam tabaski ak korite ñu koy jàng ca kaw dafa am xutba waaye julli goo waxati rek boo amul xutba rek nanka lañ koy jàng comme suba la kon nag julleeg muuroog jant ngoog noonu lañ koy jullee julli ku jafe la ba ca tegu wal istisqaaw mooy baaw naan julleeg baaw naan tamit bi maanaam moom buñ koy julli tamit tabarakallah loo bari julli dootee nga julli ko moom nag dañ koy julli rek maanaam ci àll ba su ko defee bëgg ci kuru yàlla ju tawutoon ñi bëgg mu taw ni mbay muy yàqu danañ baaw naanal sax yoon wu daan ab féeri daw wala gaal wala bi maanaam bato yàlla dogal ndox ma ñiis ba bato mënut faa dawati danañ ko baaw naanal ngir bëgg ndox ma ñëw xataa ku bay sax bëgg nañ mu julli baaw naan yéene ko ñay bay pour ñu am tool pour ñu am ndox kon nag saa yu demee bañ jàq ci taw bi rek su boobaa maanaam da nga bëgg ñu baaw naanal ko waaye nag ñun ni ñu koy defee léegi jigéen ñe sol yére ji ko ñee sol yére góor kooku moom baaxut kooku kenn digalu ko kenn su ko defee nag kon julli googu tamit
loo bari bari maanaam bor du tere nga julli ko kon yii mooy sunnanul mu akkada yi te dañoo nekk sunnanul mu akkada ba pare nekk sunna yoo xam ne dañ leen a fixeel ay waxtu xam nga ne witar dafa am waxtoo mooy gannaaw rek gexe waaye fekk gexe jotagul mën a goo witar naka noonu boo seetee lu mel ni fajar dafa am waxtu ndax bala ngaa mën a julli ñaar rakkaay fajar day fekk ni salaatu fekk salaatu guñ ko doo ko mën a julli naka noonu eet dafa am waxtoog bis korite kay bisab korite lañ koy julli tabaski tamit bisab tabaski dañ koy julli muuru jant dafa am sabab lii waral ñu ko julli mooy mu jant bi muuru baaw naan tamit dafa am sabab kon yii julli di juróomi sunna yi mooy yi gën a foor ci sunna yi moo waral moom loo bari bori julli faw nga julli ko moo tax mu ne walaaytu nafalu du naafila man koo xam ne àllihi war na ko xadaawu fay walaa yu salaadu julli duhaa yor wala qiyaama ramadan du caake naafilay weeru koor waaye walaa yu juusu du dagan la hoo ñel ila safu ndere safaa wal wituroog wetar wal fajuroog fajar wala xiidaan ak ñaari xeet yi wala xusuufoog muurug jant wala istisqaawoog baaw naan yi daal lañ ko may mu julli ko ak lu mu bari julli gex des yëpp nag jëratu ko dawal ñaar rakka njëkk tusubaar matatu ko demal fay julli ñaar rakka gannaaw maanaam tusubaar wala njëkk tusubaar matatu ko julli maanaam ñaar rakka njëkk maanaam tàkkusaan matu ko demal fay léegi nag ñi xamee bor lay laaj ndax ñoom mën nañoo jullee ndoor comme ñun ñëpp dañoo julli wuñ tusubaar démb ndax mën nañoo jël kon ilimaan mu jiituñu tusubaar yi démb ci comme ñun ñëpp ñoo bokk di ko julli mu ne waaw moo tax mu ne way jësu na dagan li man ñeel ñi nga xam ne alayhim war na leen alqadaawu fay an yu salloo ñu julli jamaatan ci mbooloo ci sartaab itastawat ndem xemoona salaatuhum seen julli ya si seen julli ya xemoo ñoom ñëpp tusubaar yi démb la ñuy fay kon de mën nañoo jël kenn mu jiite leen waaye bu ñii di fay tusubaar yi démb ñi tusubaar yi barki démb du mën a nekk fokk dañuy xemoo ci julli ca bis ba ca waxtu wa ca melo wa mu des nag koo xam ne dafa xamee bori julli waaye xamul ñaata la mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alayhi war na ko minal qadaay ci fay salla na julli adadan ab lim boo xam ne laa yabqaa du des maawa ànd ak moom sàkkun sikk koo xam ne dangaa xamee bor yu julli yu bëri xamoo ñaata la fanweer la ñeent fukki bor la juróom fukk la téeméer la xamoo ko julli ba jàpp ne day xëpp waaye moom mënta desati loolu daal mooy sa farata yow daal li nga xam ci bor ko xamoo lan la ñaata xat la ñett la wala ñeent la def ko muy li gën a bëri rek del julli ba jàpp ne daal fu mu ne nii moom ëpp na moom waaye moom manqué moom defatu ko looloo waral sax ku toogoon tey ne man de barki démb am naa julli gu ma julli wutoon waaye wóorul ma tusubaar la xaw ma tàkkusaan la xaw ma timis la wala gexe la mais daal benn la ci mais xaw ma gan la sharia dafa laa wax ne demal nga julli juróomi julli yëpp mais tusubaar ngay commencé demal nga julli tusubaar julli tàkkusaan julli timis julli gexe julli suba dana ca dugg ku ne woon nag man am na tusubaar ju ma julli wut daal ci semaine bi damaa xamut tusubaar yi lundi la wala mardi ak mercredi kooku moom dañ lay wax demal nga julli tusubaar rek bu ko defee xéene bis ba yàlla moom dana ko ca dugal waaye su fekkee nag yow dangaa xam bis ba waaye xamuloo julli ka wala xamoo bis ba te xamoo julli ka gan la ci kon dañuy wax ne demal nga julli juróomi julli yépp soo ko defee dana ca dugg moo tax kon mu ne waman nasiya ku fàtte adada ma limab la nga xam ne alay war na ko minal qadaay ci fay xamut ko salla na julli adadan lim boo xam ne laa yabqaa du des maa woo ànd ak moom sàkkun sikk su ko defee kon bu ko defee da lépp mat